Khelcom audiovisuel international seen télévision bi mu toppal njàngaleem Serigne bi te di ko gëstu kon nag abonné wul ba activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a Rabbana ta'ala mudatan sila umuri jusila sumaha lanabi usalli وسلام قلبي نعم الفضيلة أحمد صفي نبي ولي مرسل وسيلا ما أنا خير من بويسا فالله لبيسا سابقا أوالا خلبانا سكينا نحمد ربنا سالك الأمال خدا إمام kon ndox tey ban gisee fekk la fi yàlla na suñu borom yàggal te mu ànd ak yéen mais moom nit loolu dina ñaanal ko mu yàgg lool te ànd ak yéen waaye njabootam bii di ay rakkam ak doomam nga ñaanal leen ban dañ koy wax toogal luy jëf-jëf te mu yàgg lool te ànd ak yéen rek ndax kat lii ngeen doon def mooy lépp nag mooy ndey mooy bàyyi te nag lii wane na ay doy kon nag ñu ñaan te ñaanal leen ba seen njaboot bii di dugg Adja Fatou Diop wax na ko ba njaboot bi dugg naan di bàyyi toogal ne la nga doon jëfandikoo jëfandikoo ko day ñëw rek ci lu dugg loolu daal la ñuy ñaan Ndiaye sant gëm nañ ne man nga ko mi ngi fi kon nag defal leen wasalaamaaleykum wa rahmatulah. moom bi xam naa ni sant yàlla rek bu baax yàlla mi nga xam ne yàlla mi nga xam ne mooy nañu déwén daaw ñu jëw fii liggéey bi yàlla moom it ci mbaaxam moo ñu may ren mu fekkewaat loolu ak di ko sant ñëpp di ko ñaan it nag bu déwénee yàlla nañu may nii ñu ko teewee ñun ñëpp ñu def ko teew ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam naa ni diggante njabootu Moodu Mbeng ak askanu Mbengeen ak lépp lu laal ci ñoom ci mbokk yi ak Cheikh Mame Ndiaye Dabaye lees ci waroon dégg lépp dégg rek sëñ Bassirou Ndiaye ci dundam daan nañu leeral lu bari ci diggante góor bu mag ba ak Cheikh Mame Ndiaye Dabaye kon daanaka nag lépp luñ ci waxit rek lay doon
waaye lees si la mën a dégg lépp dégg nañ waaye day nii ngeen di tertalee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay ganam yaakaar naa ni am na solo lool ndax bis bi nag du bisu kenn bisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax Cheikh Mor Ndiaye Dabaye dafa bind genn xasida tuddee ko fajru mawludi fajru ci biir xasida ga yaakaar naa ni da cay wax ni mawlidul muqafa muflihul xunafa waaye wa dawaaw yusfa li daayil udaani nee na waxuma la dara waaye nee na nii ngeen dundalee guddi Seydina Muhammad ci màggal ko ak seetal ko ay ganam léegi-léegi nit sax jàmmaarloo tawat boo xam ni dem na ci docteur yi mënuñu koo faj ñu dem ci sëriñ si mënuñu koo faj Cheikh Mor Ndiaye Dabaye day tawat bi mel noonu seen tuul saafara sa ci dundal si guddi Seydina Muhammad moo tax mu ni wa dawaa'ul yusfa li daa'il udaali mooy docteur boo xam ne dafa dem ba docteur yi amatu ci yaakaar nee na njëkk di yaakaar gi ñu ngi ci màggal guddi Seydina Muhammad tey xaw ma lan waaye lii de képp ku ci yëngu ak noo ci mën a yëngutoo sa xel war naa dal ndax nit ñi bàyyi seeni tool bàyyi wàcc seeni lal dugg ci oto yi paas ngir ni daa bàyyi laay màggale guddi Yonent bi di jàng alxuraan di jàng salaatu ala nabi la nga xam ni moom la ñuy dëgërloo di ko barkeeloo mën a bàyyi ko seeni ñàkk ak seeni dërëm loolu yaakaar naa ni dara mënu ko féete ndax yaakaar naa ni gis bu Sëriñ Tuubaa mag ñi daan leen wax naan gis bu gàmmu xaw na koo lekk ndax Sëriñ Tuubaa tax gàmmu tax kóor a jóg ci gis bu ba muy tàmbali gàmmu tax koo jóg waaye ba mu ñëwee ba dugg ci gàmm rek Sëriñ Tuubaa mënatu la taxaw ngir solo gàmm ak màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ ko si dana gis bu de gàmm xaw na koo lekk ndax ba mu tàmbali tax woon jóg waaye ba mu ca xuusee Sëriñ Tuubaa dindiwaat ñu ginnaaw ci jël ngir màggal suñu guddi Seydina Muhammad ak wax li nga xamante ni tabarakallahu moo ca xew kon nag sëñ ñang sant nañu bu baax yàlla na yàlla yàggal ci kanamu njaboot bi bu baax a baax a baax yàggal bi suñu bàyyi boobee di bàyyi ma lumbi jóg nga xam ne moomu bàyyi abibu ñoo ko daan ànd fii ci kanam sëriñ bi lu yëkkatu lu ne nag ma ngay dellu ginnaaw waaye ñii de yéene ji su ko bàyyi abibu bàyyi woon ak njabootam yokk na su ko bàyyi abibu bàyyi woon ak njabootam yokk na wax nañ ko bàyyi muur ba tàyyi te sëñ Bassirou Ndiaye dafa am bis mu ni comme ñii yëpp ni muy day ñun day bu ñu sàgganee waa kër muur mbeng di leen dugg gàmm di leen gàmm ngir seen passif rek ndax nit ki fekkee da ngaa ndawal indi si dimbal sëriñ bi ba noppi boobaak léegi lépp lu ñëw sa kër añ ak reer loo togg indi sëriñ bi yaakaar naa ne foofu la taxawaay mën a am kon nag li ci des moom ñaan rek moo des ñaan rek a des waaw leneen li ci xol yi yàlla xam na ko wa kafaa billaahi shahiidan li ci xol yi yàlla xam na ko loolu ñaan rek moo des kon nag yàlla yàlla gën a dëgëral lépp yàlla gën a barkeel lépp wax dëgg yàlla nii ñu ko teewee ren bu déwénee yàlla nañ ko teewee yàlla nañ ko teewee di jaay Seydina Muhammad fa tabarakallah ànd ko seen kilifa yëpp ak yéen ñëpp di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf li ñuy daal di gis rek lépp loo xam ne lépp loo xam ne koy def ak njaboot bi ñaan bi ci kon nag yéen lañ koy ñaan bi fi ngay jóge du lu mun rek lu def rek parce que kër gi est-ce que muy jóg suñu maam yi ak ñoom ñëpp seen yaakaar ci la def est-ce que te loolee ñu ngi rogalaat ci doom ak sëñ te yéen a ñuy ñaanal te nit bu ñu def ren déwén ñu ko walaat suñu taxawoon am nañu ñaan nga yàlla jërëjëf Ndiaye koo tax la waaw jërëjëf waaw gëm-gëm boobee yàlla def na ko bàyyi bi mu mbeng ñuy siyaare ji Rasulullah dafa ñëw fii di tàggu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye waaye boo gisoon wala nga dégg nam doon wax ak moom
da ngay gis ni kii day ci loo xam ne ñu jàkkaarloo moom booba ñun ñëpp dañoo dégg kàddu gi rek ñu naan dem ci jumaa ji ci xam sëñ bi ba ñu ne bàyyi ak ñu lañu fekk ndax maanaam seet damay maa ngi dem ngir fas yéene siyaar sa sot loolu baa Abibu ci taxawaay boogee nga xamante ni moom laa moom ah kon nag yaakaar naa ni ku leer boobu njaboot bi yokk nañ ko bu gàmmu ñëwee ñoom ñëpp ñu doon benn ndax bennoo gi moo ci gën a neex ñëpp bennoo gi gën a neex bu ko kenn ci njaboot gi doon def bennoo gi moo dàq lépp njabootu bàyyi Moodu ñëpp booloo ak askan wi ak soppe yeeg xarit yi di togg ko yàq loolu lu sëñ bi am mbooloo boobu kon nag mbooloo boobu yàlla ci yàlla saxal yàlla xale yi nasu ñëpp doon benn ba borom ñu fekk man di jaay si fajasa kanna waxakul lamuna mirida kawsuna rabisa jasala rabisal liala muhammadin jaay wasalla min waa yàlla wasafin wala rabbi sal yàlla muhammadin wasalla min waa wasafin wala rabbi salli ala muhammadin jaay wasalla min wali ala wasafin wala rabbi salli Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot